Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. Salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay ziar di la sant waa Dakar7.com ñoo fi ñëwoon ñu gis affaire bi mu rafet ñu la doon laaj projet bi nii lan ngeen ci jublu ak lan ngeen def ba xalaat ko ba taxawal ko ren quoi. bon man projet bi booy xool xaw naa cee nekk gan tuuti quoi mais suñu benn grand bu tudd Abdou Aziz Diop moom moo initié projet bi pour defar Juma Touba maanaam pour dajale maanaam tarixa yeeg yooyu parce que moom tijaan la waaw ci mbokku man murid la ak suñu beneen mbokku taalibe bu tudd Babacar Fall moom kii la xaadar la waaw ñun ñoo dajaloo defar benn affaire bi nga xam dañ koy jébal sëñ bi maanaam pour dajale tarixa yi nekk fii Sénégal pour xam ne islam ne benn la quoi. mais defar bi temps bi métti woon na nii. waaw métti na trop parce que defar nañ ko ci 11 mois. 11 mois. defar nañ ko ci 11 mois waaw. matière yi nag. matière yi moom matière c'est diversifié am na carton dur quoi pour maquette am na fer am na plastique am na peinture non. mais idée bi ci kan la jógee ci moom la jógee wala ci yéen ñëpp wala nu mu demee noonu. da ngeen xalaat. moom moo xalaat idée defar maquette Juma Touba pour jox ko sëñ bi parce que daaw dafa am na benn affaire bu amoon maanaam cadeau bi gars yi maye woon mooy ñaari sëriñ yi doon ñaanalante ñaari statue yi loolu moo ko inspiré woon pour mu defar Juma Touba en tant que Tidiane pour yóbbul ko xalif bi. léegi jumaa ji ni ngeen ko defee nii rafet na juróom-ñaari sóoróor yi léegi ma bëggoon nga wax ma am na ay secret maanaam da ngeen ko def nii rek lumière ci kaw lumière et cetera jumaa ji ngeen inspiré wu ci jumaa ju mag ji nii rek ngeen defar ko wala am na ay secret ci biir. bon fii moom amul secret dañoo jël textuellement li jumaa bi war a am parce que ñun ñoo leen dëkk pare jamono toll nii am na partie am ne pareegul 60 mètres yële pareegul. ñoom ñooy soxla li ñu yokk muy 7 juróom-ñaari ñaar yële ñoo ko mottali ñoom pareeguñu mais amoon nañ ay contact fii ñi nga xam ñoo ngi liggéey directement ay chef de chantier yi nekk fii ñoom ñoo doon ñu wax côté lumière côté bâtiment structure yeeg carreau lépp li nga xam ne moo fi nekk ak lu ñuy waaj a def foofu ñoom ñoo ñu ko wax ñu daal di koy appliquer ci maquette. kon bu jumaa ji paree ñi lay seetaan à travers Dakar7 bu jumaa ji paree nii mu mel nii ca maquette bi noonu lay mel. incha allah ci suñu yaakaar bu dee dara changé wul ñun chef de chantier yeeg ñi ngi dem ñooy dirigé liggéey bi loolu la ñu expliqué ñun lu ñu expliqué rek la ñu mën a appliqué ci jumaa ji ak maquette 3D yu ñu jëm xool lépp li nga xam ne moom lañ fa def ñu ñëw appliqué ko parce que dañoo waroon présenté sëñ bi daf ko xawoon a yàkkamte mu ne ñu ñëw te il fallait ñu def la nga xam ne même bu dee ñoom pareeguñu la nga xam fa lañ jëm ñu anticiper ko andi ko. gis ngeen ko wala gisu ko. gis nañ ko ba mu ñaanal. waaw bañ ñëwee tak fa lañ ko yóbbu après exposé ko ci saaram mu ne fii la gën a yitewoo daal comme ganam yëpp fii la ñuy ñëw. looy wax internetu Dakar7 TV yi lay seetaan. bon kontaan ci yéen rek kontaan ci yéen parce que affaire bi buñ ko mënoon nañ koo andi fii ba jógee fi tamit nit yi duñ ko gis parce que war nañoo xam ne lii nii du liggéey bu yomb. parce que côté côté lumière ak lépp xam nga ne xam-xam kese moo fi nekk dëgg fa yàlla ñu xam ne kat am na ay jeunes sénégalais yi nekk biir Sénégal mën a liggéey yu mel nii waaw parce que tamit defuñu ko pour Touba kese bëgg nañ cee gën a am ouverture nit yi yëg ko ñu xam ne kat am na ñu mën lii te marché yi ñëw incha allah. jërëjëf merci. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.